mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulaye Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu jëy production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Jéy Seen daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñagg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu jéey production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam jéey production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex. mbokk yi jërë ngeen jëf Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye bu jeexee jëna loolu nag àdduna yëpp xàmmee nañ ko waaye mbokk yi seenaan seen lutte maa ngi leen di kontaane bu baax a baax et gars yi wéy leen ngeen abonné ci seen lutte et combat la boo xam ne nii ñoo ko porté et ñun ak yéen ba fu mu yem neex waaye nag lépp loo xam ne nii actualité la et lépp loo xam ne nii ci làmb lay xewee ak fu mu mën a nekk et seen lutte nañu fay boye élément et liggéey ci liggéey bu am solo ci loolu lañ nekk nag actuellement nii waaye mbokk yi nag danoo jëm ci bés bu am solo et bés boo xam ne nag le président Dieye moom moo ko wootee Dieye ñu ngi koy kontaane bu baax a baax muy bésu le 9 février et histoire daf koy bind ndax Dieye nag dafa jël 7 grands combats boole ko ci benn tàkkusaan et xale yoo xam ne nii kenn ku nekk rek mën ngaa bëri grand combat waaye nag mbokk yi maa ngi fi nga xam ne moom mooy yëmbal Malika benn barak et dama fay jël si xale boo xam ne nii ba mu duggee ci làmb ak léegi yàggul et yaakaar naa ne biru bi su ma jumul ci 1 an rek la toll et xale boo xam ne nii fi mu dëkk mbëri fi nekk bari nañ loolu waaye dafa imposé nag am lu mu wane ci wàllu làmb daan ay xale diggante mag soxu yàggul waaye diggante mag Lat Joor yàggul beneen defet la am Alpha 2 moo ko daan muy combat boo xam ne nii ba léegi coow li sax moom jeexagul waaye mbokki nag mu jëm ci bés bu am solo jël adversaire boo xam ne nii moo ko jiitu ci làmb adversaire boo xam ne nii bëri na ak Mama Lamine adversaire boo xam ne nii bëri na ak adversaire yu bëree bëri ci wàllu làmb waaye nag xale bi nag di ko gars yi waxee mooy dafa teg jéego dugaan na ci beneen level ci wàllu làmb waaye nag balaa ma ji xuus dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu seen lutte waaye maam Cheikh fàttewu ma la maa ngi lay kontaane bu baax a baax Bouba maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax Badou Mbaye Baye Fall bi ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la màggal bu baax a baax di nuyu sa longo bi nga àndal ni maam Cheikh di ko ziar moom tamit di ko bëgg waaw seen lutte waaw seen lutte waaw di seen lutte TV waaw mooy loolu di wax seen liggéey rafet na gis nañ ko waaw ci kaw sa kanam rek le pay baax incha allah ginnaaw bu ñu sante yàlla julli seen bi sant suñuy ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Bassirou Kane di ko nuyu bu baax a baax di nuyu waa Thiès yëpp di nuyu waa Daaru Kane di nuyu njaboot sëñ Bassirou Kane yëpp di leen ziare leen màggal di nuyu jëri Mor bu baax a baax a baax di nuyu Zoro waaw di nuyu Almaami waaw di ko nuyu bu baax a baax di nuyu Bolle waaw di nuyu waa benn baraak tali bu xonk àll baay ñaax Malika Kër Massar Buun Yëmbal Caaroy Ñaakorob Carrière Diwaan Pël Kër Massar bi baa ñu kenn di nuyu ñoom Laat Njóobeen waaw di nuyu ñoom Saliou ñu àndal nii ñoom Puuda Fallou bu Bouba ñoom am Babel maa ngi nuyu ñoom Zam Cuku mu tàgg waaw di nuyu mafia Njóobeen bi waaw di nuyu fan si club yëpp di nuyu waa Patal
maa ngi ziar ñëpp daal di nuyu ñëpp di bëggee ñëpp waaw di woo ñëpp si combat bi la 9 incha allah. jërëjëf loolu am na solo nuyoo bi waaye tey niveau bi nga toll ci làmb sa diggante ak Alpha 2 yaakaar naa moo nekkoon sa premier combat xaw ma deuxième ah. yaakaar naa nga jour bi yaa bëri premier combat. Stade Iba Mar Diop troisième combat et kan ma doon bëri grand combat bi. sama troisième combat boobu armée ambulance su ma juumul waaw sama premier combat Serigne Ndiaye bu Faas la ak Libidor sama premier combat arène Iba Mar waaw. niveau bi nga toll tey amoon na gëm-gëm bi. waaw bañ nekkee si la waaw amoon nañ gëm-gëm bi bu baax nag ndax waaw lépp ci loo nekk rek dañ foo nga am si gëm-gëm moo la tax àgg fi nga jëm waaw soo ko gëmee te ñu bañ ciy dugg ñun gëmoon nañ dañ ciy nekk champion ndax bañ ciy dugg dañ cee bëggoon dugguñu si ñi dara dañ cee duggoon pour am si dara mun cee tere suñuy waaju suñuy xarit suñuy am di jàmm waaw ñu nekk si entraînement yi guddeeg bëccëg waaw ñu koy ñuy entraîné waaw. nga bëre ak Alpha 2 mu daan la après ban motivation moo la indiwaat tey ba nga toll ci niveau bi nga nekk. waaw ñu bëre ak Alpha 2 mu daan ñu waaw ñu nekkaat suñuy entraînement déggal suñuy këstu déggal suñuy staff déggal waa làmb waaw ñëpp nee nañ ma lii du dara waaw xale nga da ngay doog a ñëw si làmb li ngay entraîné waaw soo entraîné da ngay ñëwaat da nga bokk si làmb te niveau bi nga nekk di nga ko romb waaw mu ñu nekkaat si nekk si entraînement yi daal gëm lu ñu nekk daal xam na loolu defet moo ñu mën a def mbër quoi te mbër sànq amoo defet rek yow nekkoogoo mbër foog nga ñam defet nga xam defet lu muy saf nga mun a fonk entraînement bi nga nekk jàmbaar nekk bañkat waaw te bañ ko ñamee nag mooy loolu. après niveau bi yéeg ñu gis Bouba di màgg di bëre ay xale di jumal waa làmb Bouba ban Bouba actuellement la nekk di waxal man. naas Bouba bu benn baraak Bouba bu Malika Bouba bu yëmbal Bouba bu ñëpp waaw dañoo nekk xale nag làmb nag dañ koo foowee waaw maanaam nekkuñu dañoo màgg rek bëre waaw màgguñu rek bëre ñun dañoo nekk si koñ bi di bëre si mbapat di bëre foo gars yi grand frère yi dañu toog ñu nekk ay 3 heures du matin dañuy ne si koñ bi di bëre gars yi dañu rom foofu ay suñuy baay ñëpp ñu naa xanaa ñi amuñu yaay yooyu noonu ñu nekk si mbedd bi di bëre di ko foowe ba dernière heure ñëw tëdd mooy loolu suñu xëyee tamit nekkaat si wàllum bëre rek lañ doon nekk loolu moo tax sori ñu sax si jàng ak yooyu noonu xel mi waa dañoo teelat bëgg bëre quoi ndax dañoo ñëw fekk suñuy nijaay di bëre quoi loola na ñoo fekk suñu nijaay si kër gi ñuy bëre di toj mbappa di yëngal waaw loolu léegi succès bi commencé naa ñëw Bouba nan la koy dundee boo rombee ñu naan Bouba nga ne la waaw ñun succès mooy loolu dawal suñu yaram nag baru Baye Fall lañ gisoo booy man ñii laay àndal booy ñi ay morom lañ billaay loolu dawal suñu yaram sax dañuy nekk si ànd fu ñu romb suñu nee Bouba dañuy taxaw jox la sa wàccuwaay bëgg la jox la li nga moom su ñun waaw kenn ku nekk daa am loo moom waaw suñu dajee waxtaan sekk jàmm kafre rombaar feneen noonu daal ba keroog ñu àgg fu ñu jëm waaw duñ suufeel kenn duñ tuutil kenn waaw ndax ñoom ñooy dagg seen i billet duñ ñëw duñ seetaan si waaw da suñu rombee duñu bëggee dañuy taxaw bëggee ñoom waxtaan ak ñoom waaw affaire bi amul si ay Baye Fall lañ day daw rek ay Baye Fall lañ day daw rek sa digganteeg Sokh ak sa digganteeg Lat Dior tey moo la may nga egg si niveau bi nga nekk nga jël combat bi ñu si bëri ci amateur yi ñu ne Bouba est-ce que mën naa daan adversaire yi par rapport ak ni mu toll ak ñooñu ñu toll woon waaw Badou man sama premier combat ba sama 9e combat nii adversaire bu ma jël ñu ne ma daa 10 moo la ëpp doole def na nii petit yi petit daan mooy wax waaw dañu tam dañuy xam ne xale la rek ñu jël entraîné maag Abou Ndiassé noonu la maag Sele bu Sibi noonu la maag Ladior noonu la maag Sokk bu ndaw noonu la te lépp dañ koo jaane maag Abou Ndiassé dañoo bëri fii Iba Mar grand combat laa mujj méttee métt ñu génn si ñëw jël Ladior gars yi dafa 10 waroo koon jël staff yi di sikki saak man la lii maa ko jëlal sama bopp man xale laa su ma mënul daan kii damay bàyyi waaw man mënu maa nekk di entraînement guddeeg bëccëg ma am lu may sóor si làmb waaw te làmb war ñu mën a yóbbu fu sori ngay ñuy teg ay adversaire di xool li di xool ma ne noonu kii dama koy daan su ma ko jàppee. ma gëm li ma gëm jël bi nga ko daan yow bettu la. non bettu ma Badou billaay bettu ma ba suba mun naa ko daaneewaat. day war de. billaay Badou lu may bëreegu ma ko. bëreegu ma ko arène nationale. yow booy li nga wane nii nga ne booy lépp. billaay bëreegu ma te si kanam lañ koy xam ak combat bi ñu jëm si nii combat bu neex la naa ko daan jël bu rëy Bour Sine waaw Bour Sine naa ko daan jël bu rëy jël ma daan Ladior bu ko gën a rëy naa ko daan ñu jugee si Ladior ñu ñëw jël Sokh coow li bari na woon na torop tamit boobu Sokh si lu mu jugee waaw war a koon jël ñii nii su ñëwaatee mooy loolu instant lamb ji da koy jaral ma ne lamb ji lu mu ko jaral benn jaral na ma ko fukk waaw ñu fëkki suñuy entraînement nekk si waaw ñu ñëwaat bi sifle ñu jàpp ko daan ko waaw. léegi balaa may ñëw ci Bour Sine damay ñëw ci préparation bi booy préparer Bour Sine par rapport ak moom ni mu toll adversaire bi yomb na. waaw Bour Sine champion la ndaanaan la jàmbaar la bañkat la waaw ku ko jël foog nga liggéey entraîné waaw
moom jéegu siin ku ko jël foog nga liggéey entraîné moom jéegu siin ku ko jël lan mooy jéegu siin waaw loolu ay kol la boo yeewoo ko jox waaw moom jéegu siin sam yooloon daanaa la jàmbaar la comme nu mu doon entraînement yeneen mbër yi rek waaw comme ñu fi jot a jàll comme adversaire yi fi jot a jàll rek de terewuma nelaw terewuma lekk terewuma naan terewuma dox samay soxla lu ma bëgg a dox maa ngi koy doxi waaw heure entraînement su jotee naa dem entraîné moom non non perdewul kiiwul sama maayin quoi. mais xam nga li koy daan. waaw xam naa lu koy daan entraîné nañ ko liggéey nañ ko pare nañ ko le 9 la ñuy xaar soreetul incha allah su ñëwee ñu wane luñ liggéey ñu Bouba beneen Bouba la ñuy gisaat beneen Bouba bu bees tàkk beneen Bouba boo xam ne damay jàpp bu suñ daan ko jël bu rëy ñu xam ne fii du sama place ñu xam ne fii du sama place. mais Bouba actuellement ñaata séance lay def. waaw man mooy loolu man damay entraîné rek Badou waaw gars yi ñoo dañ may diriger rek kon des fois ma entraînement 2 des fois benn waaw man buusuñ jarul ma sax rey sama bopp quoi man benn séeréer rek laay entraîné benn jarul may rey sama bopp jarul ma may rey sama bopp combat bi entraîné moo si noonu damay meññee nii rek daw foo ni ñëw dem dallu ji waaw moom jarul moom mooy loolu moom méttiwul quoi ay dossier am méttiwul dama koy duma sekkuma moom bëre ma ko bëgg a jàngal xeex Badou. booy yaa ngi woon naar ci guuxam sow. loolu la maamu damaa bëgg ñu rayante le 9 buur le 9 damaa bëgg billaa nga taxaw nga dëggal sa bopp ñu rayante maa yow xeex laa bëgg ñu xeex ba amateur yi kontaan ma dóor la nga daanu buur siin rek. yow jéegu siin arbitre pip man sa kaw dama lay duma dama lay daan foo taxaw ma fekk la fa da nga taxaw dëggal sa bopp. léegi Bouba da nga dugg ci beneen level ba rek Bour Sine boo xam ne nii ba mu duggee ci làmb ak léegi yàgg na ne Bour Sine ba muy bëri boobu bëriwoo ci làmb waaye maas làmb du maas dabante la tey yegg si nga ci moom waaye adversaire la boo xam da nga koo jël daanaka coow li xaw a bëri ñoom bawol seen biir parce que ne Bour Sine waru woon a jël ki nga xam ne moom mooy Bouba parce que Bouba ak ñoom ñagas ñoo woon a bëri nangam mu indi ay polémique nag muy combat boo xam nag moom nee na moo ko jël nee na combat bi bëggu ci ay wax man maa ko jël parce que fi ma war a demaat ci làmb xam naa ne daan Bouba dafa ma fa yóbbu moo tax combat bi man maa ko jël pour le 9 wane ci nee na combat bi da si bëgg a wane mooy weer la duma la daan la wane ne fii du palaasam ci làmb combat bi moo ko jëlal boppam moom loolu la wax moom moo ko jëlal boppam pour préparer pour duggaat si làmb combat bi nag bii moo koy génnee si làmb combat bii nii moo koy génnee si làmb moo dafa bëgg a dugg man damaa bëgg a jàll man damay dem man xale laa moom mag la moom daa retard daa tardé daa yàgg si yoon bi man xale laa damaa ñëw toll ak moom te dama koy romb incha allah moom du ma tee dem fi ma bëgg a dem si làmb moom Bour Sine jël naa ko gars yi di wax ay ñagas ay petita di wax ay war moo woon jël dinaa woon ne si bis baa du maag moom dama koy daan ba pare moom ñu ne si ginnaawam ñu koy indi la 9 ñu ne si ginnaawam pongali ñun ñoo koy indi ñoom mbéy gi ñoom Tapha Tine ñooñu soo neexee si la 9 mun nañu indaale ngeemu ñoom mun nañ indaale ngeemu soo neexee sax seen kosu mun nañ indaale ngeemu waaw mun na indi ngeemu moom nga daan ko daan ñëpp waaw noonu la demee booy bi engagé na ba la 9 baru la 9 nga xam ne gone yi pare nañ gone yaa ngi nii billaay pare nañ la 9 mais ngay bëri adversaire boo xam ne daanaka ci bi nga duggee ci làmb léegi ak adversaire de taille buy pesé daanaka 100 nangam kilo mosoo bëri ak moom ci làmb boo yaa ngi jëm ci bés bu compliqué Badou ñun fii benn baraak fii nii Malika yëmbal poids lourd boo xalaat si alam bi am na fii nii ñoom laay jàppanteel waaw maa ngi jàppanteel ñu ko gën a diis ñu ko ëpp doole fuuf ñaari yoon ñetti yoon te dama leen manipuler nu mu ma neexee kon man Bour Sine mi yéemu ma siin mi jéegu siin yéemu ma si dara billaahi su dee doole ëpp ma ko su dee bëre dàqu ma ko su dee xeex dàqu ma ko gënumaa ñeme ëpp ma fit du dara moom du dara lu may sóor si moom waaw maanaam su bizarre man lu ma sëkk moom na ñëw taxaw ñu rayante maa moom ñu xeex. mais Bouba daa mel ni kon Bour Sine amul sens ci combat bi la 9. non la 9 lu mu def day xaar waaw Malika dañ maa yàqamti de Malika benn balaa yëmbal Kër Massa moo tax dañ maa yónni yàqamti ma waaw te incha allah la 9 dama ko war a jëli ñëw waaw. mais lu ñuy xaar bésu la 9 ci côté ambiance lu ñuy xaar bésu la 9 pour ci Bour Sine demaat ci wala Bouba demaat ci beneen level ci wàllu làmb. waaw le 9 ñu ngi pare lépp supporters yi pare si lépp waaw le 9 di woo ñëpp waaw di woo waa benn baraag bu baax a baax Malika yëmbal ñu ñëw dooleel ma jàpp feesal stade dell ma jàpp Bour Sine duma ko daan ko ñu ñibbisi waaw le 9 luy neex stade maa koy def maanaam Bour day xaar le 9 su ma dugg see ñu xam ne pël bi dugg si na waaw. mais xam nga importance su bés bi. waaw. xam nga importance su adversaire bi. adversaire bi déggoo Badou yéemu ma si dara billaahi yéemu ma si dara adversaire nee naa teew maa nelaw teew maa lekk teew maa def dara su ma xëyee maa ngi nekk si lu ma war a nekk waaw aw ma lu may sóor si moom
waaw Bour aw ma lu may sóor si yow aw ma lu may ragal si yow su bis baa soo mënee ray ma te man su ma ñëwee dama lay ray dama lay lekk waaw. mais da ngeen def face to face yéen ñaar gis na ko nu mu toll korok tiito. Bour kooku màggal la badu kooku daa jeexal kooku yaramam soo ko xoolee nga xam ne liggéeyul soo ko xoolee nga xam ne liggéeyul daa tegle yére ñëw soo ko xoolee nga xam ne liggéey kooku dajul coono waaw xale ak mag duñ benn su bis baa su ma ñëwee naa ko wane man xale laa moom liggéeyul dajul coono naa ko duma waaw duma laa sekk ak moom duma xeex. nee doo taxaw bëri de bor bi si da ngay calli rek yow saaku yi nga dem. waaw moom bokku si wax naa ko keroog naa ko moom adversaire yooyu moom bokku si moom ñu may arrière moom bokku si moom waaw moom bokku si moom arbitre man maay dox si kawam maa koy duma maa koy daan incha allah neexee yàlla. léegi ñu dem bu sula neuf arbitre sifflé génn seen déggante Bour Sine dagg jénge yi jëm ci ki nga xam ne moom mooy Bouba. non Bour Sine du def loolu su arbitre ne piip dagg jéngi Bour Sine amul fit dox sama kaw. mu ngi lay si daan nga ne ka. Bour Sine su arbitre ne piip génn suñu diggante yow amoo fit dox sama kaw. léegi bu doxee sa kaw. su doxee sama kaw ma dóor ko mu wàcc. Bour Sine su arbitre ne piip Bouba est-ce que neexalul rek. neexal Badou man ngay waxal de Bouba wala maa faare si diggante bi. xam naa ni ndaanaan nga xam naa ne mais adversaire bu mel ni Bour Sine bi nga xam ne nii daanaka xeex moo yàq làmbam. lillaay du xeex maa la ko wax fii du xeex Bour Sine yow doo xeex yow jéegu Sine doo xeex déggoo ma de nee naa la Sine doo fa dara jéeg nga fa doo xeex doo bëre te su arbitre piip amoo fit dox sama kaw yow maay dox sa kaw duma la daan la ànd ak samay mbokk ñibbi si su neexee yàlla yeneen bi incha allah. non non li tax nag nga yeb Bour Sine ba naa xam ne jéegu Sine mam sa lan mooy jeeg. waaw ba la neuf moom la neuf lay comprendre waaw la neuf lay comprendre nu mu demee waaw di waat ñëpp nag di waat autorité yi pour ñu ñëw jàpp sama combat ñu ñëw jàpp si jënd bolog yi waaw monsieur le maire Babacar Ndaw waaw ñu ngi koy woo si laamu ji bu baax a baax waaw na ñëw jàppale ñu waaw di woo sëñ Fallou Seck si laamu ji bu baax di ko si woo ñu ngi koy woo bu baax a baax Mansour Sow ñu ngi lay woo si laamu ji Laay Diop Laay Diop ñu ngi lay woo waaw ñu ngi woo ñëpp gaa yëpp ñu ngi leen di woo si laamu ji ñëw la ngeen jàpp si billet yi waaw billet yi gore yi bëgg nañ dem stade waaw dañuy dem ba stade toog bundu stade xaaj bi dugg xaaj bi des si biti loolu du yoon war naa dépasser foofu ñëw la ngeen jàpp si tigay yi waaw di woowaat ñoom Kang ferrailleur ñoom Njaga waaw di woo ñëpp pour ñu ñëw jàpp si tigay yi jàpp si bolog yi waaw maa ngi woowaat ñëpp daal waa Malika benn bara bàyyiwuñu kenn ñu ñëw jàpp si laamu ji waaw di woowaat boo yëpp waaw di wax ñun pare nañ fépp waaw bis baa ñoo ko fa am la woon fa woon rek amuñu lu ñuy ragal dañuy dem jële ko ñëw kase noonu la demee. mais Bouba guddi yi nag bawal seen làmba neexul Tapha Tine bëri na ñàkk mbay guy gi bëri ñàkk ak adversaire xale yu bëri génn bëri fa ñàkk dañuy bëri combat boo xam ne nii waa bawal ñoo ko soxla. waaw waa bawal lu ñu soxla ñun ñoo ko gën a soxla ñun ñoo leen gën a soxla fuuf waaw ñun ñoo leen gën a nekk xale ñun ñoo leen gën a nekk si yoon làmb ñun la gën a soxla ñun xale yi waaw ñun ñoo leen gën a soxla fuuf te damay daan Bour Sine dugaat man seen biir nii laay def nii non foofu du ma génnee noonu day yomb foog ma jëli ponkal mi. kan mooy ponkal mi. ponkal mi foog mu ñëw ponkal foog ñu laale de waaw foog ma wër si ñoom nii wuree ba si ponkal mi su ma dëppee ponkal mi nag mu doog a réglé xooli feneen. dama xam ne boo paree foofu kat mbéy gi moo fa des ak Mor Kankam. non mbéy gi ma waxuma ay waxam moom booboo gën a neex a daan boobu amul lu may wax ak moom waaw man ponkal mi laay jëli ji waaw. ponkal balaa ma dem moom ay ñoom Mor Kankam ñoo fa nekk. non ñooñu waaw dañ bàyyi ba la neuf passé ñu après nga ñëwaat ñu waxtaane ko dañ koy waxtaane waat incha allah waaw. kon dinaa ñëwaat fii. da ngay bañ a ko ñëwaat da ngay ñëwaat ñu waxtaane ko sama koñ nga may fekk maag mafia bi ñu waxtaane ko. waaw di woowaat ñëpp nag di waa samay nijaay nag waaw di woo ñëpp waa kii bi waa tal waa kii manko aynu maani benn bara jokkoo waaw bisaab bi diisoo waaw ñëpp ñu ngi leen di woo si làmb ji waaw samay nijaay bu baax di woo ñoom kirij ñoom Maki Iba Tete baawuñu kenn ñoom Omar Thiam waaw mafia bi ñoom laat njóobeen waaw maa ngi leen di woo bu baax waaw di woo Seydou borom Italie waaw Seydou maa ngi lay woo si làmb ji nga ñëw jàpp si waaw di leen woo bu baax a baax ñoom duudu gars yi baawuñu kenn di wax si làmb ji seen làmb la ñoom làmp waaw ngeen ñëw jàpp si làmb ji si bis bi waaw di woo ñoom Habib. mais diggante yëmbal benn baraak Malika mbëri fa nekk léegi entente bi ngeen am mooy di jàppalante. waaw gisoo déggoo Malika benn baraak yëmbal montagne ñun ñëpp benn lañ sa jour ñooy bokk entraîné ñooy bokk toujours ñooy bokk ñooy daje diin ya entraîné contact dajawaat salle entraîné
waxtaan ambiance ñibbi sekk jaamu kafre waaw ñëpp jaamu lañ sekk soo ñu fekkee ñu àndaan da nga yaakaar ñu ñëpp ñoo bokk écurie te fekk xool ñi écurie benn balaa ñii ñu ngi Malika ñii ñu ngi waaw ñun ñëpp dañuy daje Malika waaw di wax ñu gën a jàppaat focus si luñ nekk waaw dara bañ ñu koo yàqal. kon bésu la 9 mën nañ gis général Malika armée Diop de Bib Diop Bulldozer ñëpp. gars yi léegi lañ fi jógee billaahi léegi lañ fi jógee doon lañ la xaaraa la nga xaw a kii sax ñëpp dañuy ñëw incha allah le 9 ñëpp da nga leen gis arène nationale ñoom pare na ñoom ñoo ma gën a pare waaw ñoom ñoo ma gën a pare le 9 sax ñoom ñoo ma gën a bëgg bis bi waaw ñoom ñoo ma ko gën a bëgg ñu ngi may teg lu metti ma koy tegoo te le 9 day yomb incha allah yox la jëli ko. léegi looy dalalee xelu fans yi ak waa Yëmbal benn baraak Malika. waaw di wax fans yi pare naa man pare naa si lépp waaw pare naa si entraînement pare naa si physique pare naa si contact pare nañ si lépp saa ñoom ñoo si des man pare naa loo woon fa woon rek yox la ñu dem jëli ko ñëwaat incha allah le 9 ñoo ko fa am dañ koy jëli ñëwaat. côté mobilisation bi lu ci Bouba di wàcc. waaw côté mobilisation ñu ngi siy waaju lu bari lu am doole sax waaw ñu ngi siy waaj lu am doole booy gis naa leen ñu ngi pare waa Malika ñu ngi pare waa Montagne ñu ngi pare waa Kër Massar ñu ngi pare waa carrière Tivaouane Peulh carrière Kër Massar bi waaw waa Osan bi carrière kii oto manqué yi ñoom ameen ñag waaw ameen ñag moo géré côté boobu noonu gars yi ñu ngi koy pare bu baax a baax ñoom maas waaw gars yi ñu ngi pare gars yi daal pare nañ si lépp waa Yëmbal Caaroy Buun ñëpp pare nañ waa suuf Montagne mbaaru nday Ngom ñëpp pare nañ waa Aluba waaw waa ñaax Aluba ñaax ñu ngi leen di woo ñoom tamit pare nañ bu baax a baax waaw ñoom tamit ñoo ma gën a bëgg bis bi waaw di leen wax ne waaw waajal nañ lépp waaw waa ëcc bi di leen woo si làmb ji ñoom tamit làmb ji seen làmb la pare leen lépp waaw comme la woon fa waree bu leen ragal dara waaw kii bu leen am lu ngeen di ragal si moom waaw nee naa leen mag la daa ñëw pour naxante te man xale laa damay liggéey damaa ne sama yoon waaw moom amu su lu may tee waaw loolu ñu yëngaluñu bado kon na posé lu ko neex mu ñëw billaay lépp am na Malika am na lépp waaw ñoom dañuy paas di ñëw ñun paasuñu ñëw ñun si lañ dëkk dañuy yeew rek dugg dooru ñuy dóor génnaat la demee waaw di ñaanal Bib Diop waaw di wax na ko gars yi jàppale bu baax a baax affaire yi metti na trop waaw di ko wax yàlla na ko yàlla yëkkati tanelal ko jàmm mu nekkaat si lu mu nekkaat si entraînement ndax champion la jàmbaar la bañkal la daanaan la si làmb daan nay moromam yëpp waaw daan nay moromam di wax na ko gars yi jàppale gën koo taxaw waaw tànk bi mun a wër mu ñëwaat bokk si làmb gone la daa nekk si yoon na ko waa Yëmbal Malika benn bras taxaw waaw booy kooku Baye Fall la champion la day am jaamu de waaw nañ ko xaar day ñëwaat léegi incha allah. looy yóbbante Bour Sine bésu la 9 après nga tàggatoo. di ñaanal sama booy am combat yëpp suñu waa écurie di ñaanal booy si am combat yàlla na yàlla may ndam ñoom ñëpp di ñaanal cukk mu tàkk daa am combat dimanche day bëre yàlla na ko yàlla may ndam waaw di ñaanal ñoom Saakees daa am combat yàlla na ko yàlla may ndam Talva numéro 2 bébé Talva moom tamit daa am combat yàlla na ko yàlla may ndam waaw moom saa ñoo bokku bi yàlla na leen yàlla may ndam di ñaanal tamit Bulldozer waaw yàlla na ko yàlla may ndam di ñaanal mbëru Yëmbal yi tamit ñu am combat yëpp yàlla na leen yàlla may ndam di ñaanal joo bu déranger day bëre moom day bëre suñu journée bi yàlla na ko yàlla may ndam joo waaw di ñaanal tamit Rakaram Moser waaw moom tamit day bëre suñu bis bi yàlla na ko yàlla may ndam waaw di ñaanal ñëpp waaw di gën a Malika ba Yëmbal bëri di am combat yëpp di leen ñaanal ndam incha allah. kon le 9 daanaka 12 points ngeen fa war a jëli. waaw le 9 ñoo ko fa am le 9 lépp day ñëw le 9 xaay na dañuy def ba jëli ko ñëwaat waaw. léegi loo koy yóbbante après nga tàggatoo. kala Bour Sine waaw Bour Sine ñu ko ne loo waaj doyul loo pare doyul ñun pare nañ lépp waaw waajal ak say mbokk man pare naa maag samay mbokk su bis baa la laa seeka yow su arbitre pip ma dox sa kaw duma la daan la ànd ak samay mbokk ñibbisi su ma xëyee woo la téléphone waaw yow jàmbaar nga nekkal si ni nga nekk rek waaw ñun xala lañ nga ñoo ne si yoon waaw. waaw di woowaat ñëpp comme ni ma ko waxee ba di woowaat waa benn barak Malika Talbu Xong di woowaat ñëpp mafia local bi mafia Bouba bi waaw di encouragé sama toomaan ak Bouba waaw dina ko da keroog daa bëre ñàkk di ko encouragé bu baax di ko wax lu war si làmb yëpp def nañ ko ñoo doon ànd maam moom di entraîné guddeeg bëccëg billaay ñoo doon ànd di entraînement guddeeg bëccëg fii diina ñëw saal contact ak lépp waaw defet moom su ñëwee ñëw na waaw di ko wax li yàqulu ko dara si yoonam na nekkaat si lu mu nekk rek li si kanam mooy daaka. booy diggante Bawol ak kii la woon de instant 1-0 kon. waaw nañoo 1-0 waaw saa wala boog 2-0. waaw mooy loolu gars yi ñëw dañ cee dal rek am nañu loolu du victoire sax billaahi mais dara di wax sama toomaa na si nekkaa rek day ñëw waaw di woowaat ñëpp nag
di woo ñëpp di woo sama koñ di woo sama meeru koñ dañuy sonn sama combat di leen woo bu baax Nekh ñëw jàpp si combat bi laamu ji seen laamu la waaw di santaat suñu waa kër sama yaay bu ndaw Aïssa maa ngi koy sant bu baax ñoom Awa waaw Sira bu ndaw waaw moom tamit mooy loolu ñoom Marème Diallo ñoom Mareetu ñoom Tane Sene bu waaw bàyyi ñu kenn waa koñ bi ñoom Sala waaw Masia Pasala bi waaw téyeer yi waaw ñu ngi leen di woo si làmb ji di leen wax làmb ji seen làmb la waaw di woo ñëpp waaw dinañ ñëw jàpp si bis bi waaw di woowaat bàyyi ñu kenn daal suñu limee dañuy jum ku ñu limu rek mooy loolu noonu waaw di woowaat ñëpp waaw di woo ñoom Mbaye Diouf ñoom Sita waaw di leen wax nañ ñëw jàpp si bis bi waaw seen làmb la di woo ñëpp daal le 9 incha allah ñu yox la open presse waaw booy ñu ngi wax la 6 ñu ngi wax la kii daal ñu ngi xool daal waaw si diggante bi gars yi léegi ñu jàpp bis ñoo ngi si di ko réglé incha allah aja Badou amal jàpp yow dem maa ngi lay ziar di la màggal Baye Fall bi yaa ngi def lu garaaw si làmb ji waaw di la wax ci kaw ca kanam ñu yokkutee rek ndax yaa ngi def liggéey bu rafet yaa ngi jàppale mbëri ndaw yi waaw yaa mbëri ndaw yaa ngi taw yaa suñu avocat yaa ngi ñuy waxal yaa ngi ñuy taxaw yaa ngi ñuy defal lu ne waaw dañuy waxal dañuy estati dañuy kaasal waaw dañu boole adversaire yoo xamante ne yaay làmb yu bëri si yow lay taxawee yaay montage gars yi xool ne lii làmb la ñu contacté ko mooy loolu ba yow si kaw ca kanam rek aja baay waaw jërëjëf Bouba kooku moo baax et loolu moo nekkoon suñu ambition bi ñu dugg ci làmb et dañ duggoon ci làmb pour jàppale ndaw yi et ut ñu si dara mais xale yi bu ñu réussir rek c'est-à-dire que njëriñu Sénégal la et ndax làmb comme ni ñu koy waxee rek du Modou Lo ak Balla Gaye kese moo tax bi may dugg ci làmb dama dugg ci làmb ne pourquoi pas ñu jàppale xale yi et boo xoolee ci làmb man maa njëkk nekk ci làmb wax mbër mu ndaw bëre daan et ma jël sa photo taf la wax ci yow wax say qualité et te li ci bëggoon nag mooy lii tey réussir bi kon yàlla defal ñëpp jàmm defal ñëpp tawfeex waaye mbokk yi nga xam ne saan seen lutte ñu ngi kontaane ñëpp gars yi le 9 ñoo ko fa am ak seen lutte gars yi bés bu rëy ci wàllu làmb kon nag le 9 février ñu ngi jox rendez-vous amateur yëpp bàyyiwuñu kenn xam nga ne Bouba ak Bour Sine rek et buñ ko wootee doy na ñëpp la ñuy ñëw ndax combat bu rëy la waaye Karbala di ci bëree ak Menga Mbora daaw bu Texas di ci bëree ak Boy Ñàgg waaye su lay gën di ci bëree ak Mbañi Kayre Soxu bu Jaxaay ak Ahmed Lagros loolu maam Cheikh loolu rek doy na kon nag ñu ngi jox rendez-vous ñëpp le 9 février ak Dieye production waaye maam Cheikh yàlla na yàlla defal jàmm Lamine jaajëf sama yaay booy maa ngi lay kontaane bu baax a baax lépp yow yaa ci jàpp combat bi looy dolli nga ne Badou Mbaye waaw sama mafia tali bu xonk yi jakartaay booy jakartaay dañuy jàpp si combat bi da leen woo bu baax a baax jakartaay waaw ngeen ñëw jàpp bis seen bis la waa Malika waaw booy jakartaay arrêt kii bi terminus bi maa ngi leen di woo yéen ñëpp si làmb ñi dina làmb ñi seen làmb la waaw di woowaat ñoom grand buguj day jàpp suñu combat da siy sonn bu baax a baax combat bi taxawee ba léegi moo ngi si guddeeg bëccëg waaw maam lamp tamit combat bi combat am la boobu ba léegi mu may neemeeku di ma toppatoo di ma laaj waaw mooy loolu mbaxam ñu ngi si waaw grand Lamine moom tamit day jàpp si bis bi da siy sonn bu baax a baax a baax waaw di wax Papi Samb waaw Papi Samb moom tamit waaw day jàpp suñu combat da siy sonn waaw ñoom Habib dañuy jàpp si combat bu baax a baax waaw di woo Seydou borom Italie ñoom Maki Tete Iba waaw yéen ñëpp Bouba waaw ñoom tam combat bi seen combat la ngeen ñëw ngeen jàpp si bu baax a baax di leen woo grand frère yi bàyyiwuñu kenn ñoom grand Alenia waaw di leen woo si làmb ji waaw yéen ñëpp mooy loolu noonu. léegi tëjal ma sama émission nee ma seen lutte c'est le meilleur tëjal ma. seen lutte c'est le meilleur sa liggéey rafet na gis nañ sa taxawaay si dëkk bi si làmb ji waaw yéen ñuy taxaw bu baax a baax di ñu jàppale si lépp waaw di ñu wone fépp yéen ñu taal si doo woon ak yéen mu ñaaw waaw di leen bëggee bu baax a baax di leen wax fi ngeen teg seen tàng foofu la ngeen jàpp te ba bàyyi c'est le maire day daw rek amul arrêt. mbokki Sénégal mbokki amateurs yi dimanche 9 février ci arène nationale ci production moo ñu fa woo ndaanaan war a ànd ak xaritam doomu ndeyam Abdoulaye Ndiaye borom combinaison yu neex yi mbokk yi 7 grands combats la ñu Dieye production andil ak 3 combats préliminaires yu doy waar grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mbor ndaanaan bi drapeau Fadel bu Dakar Buzz Fadel social combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible boobu nag mooy drapeau Lirou Diane monument Guédiawaye doomu ndeyu Dieye Sène daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg drapeau Momo le jeune animateur de Zik FM Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kaïré doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo Ahmed Lagros jàkkaarloo fa ak Sokh 2 Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda état jàkkaarloo fa ak Boy Kaza mbokk yi loolu la ñu Dieye production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale entrée supporter ba mu ne 3000 francs amateur
heures 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico King Boisson King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale ku xam Dieye production xam ko ci événementiel waaye xam ko ci combat yu neex